kànnaar gi moom du ma ci sori tamit. ndax wax naa ko waxati ko ñi may dégg te ñi ma koy defal xam nañ ko. kànnaar gi dafa doon loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi may gis sa soxna war la ginnaaw. wala sa borom ko war la ginnaaw wala ngay liggéeyal sax nit mu la takk sa wala bu ndax moo xam tubaab la. moo xam nit ku ñuul la moo xam nit ku weex la ak ku ma doon rek. moo xam sax am naar la wala tamit sa soxna war la ginnaaw wala nga ñàkk ci moom yaakaar na yàlla dimbali ñëw ci moom. lii mën naa ma ñetti baat damay ubbi lii waxte la ma cay wax tëj ko sa aajo faju fam toog déggoo de bu la neexee laa boo may woo téléphone la ma lay wax boo ko defee laa wax mën ngaa bañ a coupé téléphone ma defee la ko sa aajo faju xam-xam dafa am loolu mooy garanti te yàlla xam na ko mbirum noob dama ci am tawfeex te man bu ma ko defee li des sa dund nit mënu ko dindiwaat te bu ma ko defee kooku dana toppin yoo xam ne day yéeme ci yow nee naa lii def naa ko ñaari xaj ñu toppante waxuma la nit ak nit ki may dégg na weddi ko na ñëw essai ma maanaam na ñëw jëflante ak man xool baax na bu xoolee dana xam ne man dama ñooñu te ñoon duñu man te loolu wax naa ko waxat naa gis nga xam-xam nee naa la sëriñ am na sëriñ soo xam dañuy génn ci internet di wax te lañuy wax xamuñu ci dara xam-xam du pexe lu mu guddi guddi dañu may woon ma sëñ bi am na client bu ma ko maa bëgg nga jàpp ma ci bu fekkee ne yàlla dara naa def tawfeex ci jëmm jooju ma dimbali ko kooku di ko tàgg taman mii toog la képp koo xam ne moo xam bitim réew nga nekk France Italie Amérique foo mën a nekk rek wala Sénégal gii sax waaw sant yàlla aja sant sama ñaari waaju bu baax di nuyu journaliste yi di nuyu promoteur yi di nuyu sama mbokk mbëri tam di nuyu ñëpp di nuyu sama adversaire waaw bu ma ñaanal yàlla nga yàlla defal jàmm rek ba jour ba mu ñëw ma jàpp ko daan ko yow benn jooy nga koy def benn jooy laa koy def yow ba nekk nga nekk xam nga Jusaan ca Pikine waaw ginnaaw raay te mu soog Pikine ginnaaw raay waaw si te soog ok am na solo yow moom ku la xam ne caaro yi def fekk baax ndax li nga fekk léegi moom ku fàttale ko bàyyi ma ñoom Gris Bordeaux ci Demba Diop loolu moom li la bàyyi andi woon maa ngi lay bëgg appliqué woy aousubillah bismillah inna wala yàlla dañuy santaar yàlla bu baax di julli si yonente bi di sant waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu yëpp waa kër man rawaan ngon bàyyiwuma kenn waaw di nuyu assistance ñu fi nekk ñëpp homme de tenue xam nga sama mbokk mbër yi di nuyu mbëri waa yëmbal di leen ñaanal ñoom ñëpp yàlla may leen ndam sama doom day jóob dëgg di ko ñaanal yàlla may ko ndam tamit di sant ñiy toog fii yëpp ndax fii ay kilifa rek ñoo fi toog waaw donte ñun tamit ay kilifa lañ mais ay xale lañ mais tamit ñoom ñooy suñu kilifa waaw di leen surtout tamit sponsor yi tamit foog ñu wax si xam nga Zador man dafa nekk waxtu bu daje geesu ndax suñu kër huile Zador rek ñun moom la ñuy dundee yaa ngi dégg waaw king tamit di ko féliciter ak suñ mama Catalina Tampico ak bi mbër ma xool général business Ndiaye et frère ñoom ñëpp ak yeneen yu ñëwagul yëpp xam nga ndax ñoom ñëpp si lamb ji lañ bokk waaw di ñaanal Fallou Ndiaye tamit journée mu am si réussite totale ndax moom jeune la xale la day bay waaram te li jënduwul kenn maanaam bii mooy sama deuxième combat mu koy soog a tëgg sama combat Caatu Yaraax serpent bu Cambérène yaa ko tëggoon boobu mooy sama deuxième combat 2020 tey moo ma tëggaat di ko mu def si xaalis bi forese ay millions diñ ko ñaanal maanaam mu am réussite totale mu am si lamb ji lu kawe njortam yee per kii maanaam avance bi li tax ma jël ko xam nga lan la dama ko wax dama koy répété xam nga lu ñu naan la répétition est pédagogique maanaam dafa bëre daan ñëw ma taal sama portable dugg TikTok gis mu ni diggante yëmbal Malika benn bara mbër bu fay yeewu maa ko wax daan maa ko wax waaw dañ may may maa mbër ndax xam naa nii nga ma ñëwee ni jour lamb ja doo ma ko ñëwee mu ne diggante yëmbal Malika benn bara amul mbër bu fay yeewoo bu koy daan ma seetaan ne kii mooy loolu TikTok yi dëgg mbër ma ñëw dama seetaan affaire bi siisu ndax man bañ kan yaa ngi bëre grand combat bi yëpp maa leen mën wax non yow am na client boo dul yàqale yow fee egg boobu kii yow keneen lii mu leen mën yow yaa mën jóg leer maa ngi mun aller retour yaa mën moo kankan parce que sëñ Ba suñu jéewal 10 combat kenn am benn kon kii noo koy def kii moom benn jéewal laa koy def nii maa ngi war yow taxaw maa jóg xamal loo man damaa war a doon roi des arènes Pikine incha allah Pikine dafa war a yow da ngaa yàgg seen làmb ji xam nga yow fii waroon naa weesu fii bu yàgg wuyu ma gis nga kii dama seetaan affaire bi xool ko mu ni comme lu ma wax sànq ma ni ko déggoo li ma la wax dañ maa woo jot ma ko ma yaa sama terrain Demba woo ko Matar Ndiaye mu confirmé ñëw fii laa la wax mbër arbitre bi sifflé bu ma la arrière centre bi yaa ne da ngay teg soo dëgg la wax la dëgg def xam nga mën nga fii ay nit ay soo biyee nga teg 1 million
yow yoroo say nelaw doy da ngay dëgg wax ji wuy ma mag nga ci xale laa wuy ma man maay bandi bu man xale bu ndaw laa xale bu ndaw man maay nandite bu jaar combat nii nga ma ñëwee nii 8 victoire ñaari dëkk kon même chose 8 victoire doo defal non kii waroo doon déggoo lu ma wax kii lamb ji maanaam gars yi dañ koy gonfler gars yi lu ñu lay wax ak li am ça fait 2 mbër maa la mën maa la ëpp doole lu may daj doo ko daj maa la gën a nekk xale te lamb ji dama ko foog te war na alxuraan laa la waajal gis nga bu arbitre sifflé boo reculé wul ma dóor la nga daanu te bu ma la reculé yàlla nag ma daan mbër billaay wala waay saa bu digg laa bëgg sëñ bi man dama lu ma wax soo may kontaagal ñool soo wax ngay wax bu jaru ko te yow man soo wax ni man jaru ko man digg laa dëkk mo ay fit loolu laa bëgg na xam dama lay wax ne la fit du dëkk waay affaire bi judduwaale la dégg nga gars yi di lay mbontal fi nga Sénégal fi nga mooy Sénégal waaw bu arbitre sifflé da nga dëggal wax jooju rek dinaa la fi ma dinaa la daan du ma ak yow waaw dox sa kaw duma la daan la maa la lu ngay wax nii sax yaa ngi raf raf sa bëri lu wax nii sax bëggoo ko war naa wax daan waaw dama la xiif sëñ Ba incha allah le 22 yàgg am na solo appliqué ak Emerson Junior Emerson Junior kay Fallou Ndiaye nee na nga jóg Fallou Ndiaye nee na ma woo Babacar Fallou Ndiaye nee na nga présenté combat nee na nga def face to face bi boisson kii Tampico King Café la am Babacar xaaral ma dugal micro yi ba pare en attendant wala taxaw leen nii kon bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan ak foo mën a nekk rek si àddina bi ñu ngi lay bëgg di la ziar di la ñaanal jàmm man nag Lamine li muy njëkk a wax mooy la fekk rek Fallou Ndiaye amoon envie def signature bi fi nga xam ne mooy ci biir géew bi ñu xañ ko te mu bëggoon ko def entrée noonu la demee Fallou wala mais nag bon ko amul la nga bëgg am dafa sës père baax yi nuyu naa ñëpp salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum monde entier waaw di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di masawu ñëpp di ñaanal ñëpp di sàkku si ñoom ñaan waaw di ñaanal promoteurs yi waaw gars yi ñu dégloon tuuti rek mu am solo waaw di ñaanal promoteurs yi ñu am yéen làmb yéen ñii ñooy seeni Macky Sall ñii ngeen war a respecté ñii ngeen war a fonk ñii ngeen war a dooleel premièrement li ma njëkk a mere rek mooy ana kii lan moo ko teree ñëw yow nan ngay jàngee ba composition jot yow ñëwoo école non nañ wax si loolu dëgg neexul buñ bëggee xoolal ñii bis bu ñu amee rendez-vous ñoom duñ ko tardé maanaam ñii bis bu ñu amee rendez-vous banque kenn du ko tardé ndax boo tardé banque bi day tëj ñii dañ doon jàng di jàng ba composition jot dañoo waroon a jàng si c'est yoon parce que sponsors yi loolu lañ soxla parce que jëppoo mi bu gisoon këre tey si na gën a am base am déet loolu CNG da see war a jóg dëgg du rombi nopp booy jigee da ngay liggéey booy foog nga xam ne da ngay foog ñii foofu ñu dëgg neexul tey bu promoteur defee dara ñun ñëppay wàcc si terrain bi mel ni promoteur yi amuñu yaay wala amuñu papa wala amuñu mbokk ñëpp di wax kon bu mbir yi defee dara dañoo war a taxaw wax ko mooy yoon lu ñuy doyee Sénégal dëgg ko lal
bu ko dëgg jugee booboo ñu téye bi ñun ñëpp parce que boo yi dañoo yor kër mbër dafa metti da ngay entraîné ji ñëw doo am reer kenn du si jàpp promoteur boo autorité boo bind leesal boo demee ba si bunt ba pour ñu dugal ko rek problème la am na wala amul kon bu ñu amee ñii ñuy jàppale ñun dañ leen a war a respecté di teg bakkan bi pour ñëw parce que xoolal beneen bi ma gën a ñor nag si promoteur yi la jëm benn bi ma gën a ñor mooy presse bi il faut ngeen jàppale leen dëgg moo ko am ngeen presse bi sonn nañ trop dëgg neexul te ñii ñun ak yéen la yéen saa yu ngeen jaayee nag ñun ñooy jël jaay bi dugg ci marché bi loolu ku ko jënd te duñu encaissé dëgg neexul li ma gën a neex si presse bi moom it yéen it il faut ngeen respecté affaire yi parce que am na liggéey boo xamante ne ñun ñu koy liggéey ñoo ko war a fonk du ku jóg rek bokk da ngay tërbi yi si biti ba keroog ngay bokk njàng nag njàng bu amul paa boo répété rek juum na gën a gaay gën a fonkaat télé yi gën a fonkaat parole yi parce que ñun tamit dañ ko doon liggéey ba egsi fi am na ñeneen ñu war a jëlaat pour liggéey léegi ñëpp xam ñoom wasalaam mais moo tax dañ jóg non moo toog gan Diop de garab ba kii pare si cité bu Ngor laa ne Talfa ak Diop de nga jox Talfa nga jox ko Mor Kankang moo tane parce que 50-50 la tey bu Diop de toogoon fii doo xam ku ëpp bu Mor Kankang toogoon doo xam ku ëpp tey lamb ji ku ko constat jiw mais nag ndaanaa ne dëkk mën ngaa ndugg mu yem ceeb ba neex mën ngaa ndugg mu ngande ceeb ba naqari dëggam déet kii noonu la mel te du wax tey nag naa la xamal ñaare man ñaar ñii musuma wax si ñoom barke Muhammad Rasulullah mais jéy bu ma ko jàppoon benn jàpp naa ko fukk ndax jéy tey def xoolal am na jeeg yoo xamante ni dañuy def pat ak organisé jeeg buy def pat ak organisé bokkut ak jeeg buy def ay wóyam fas bu yor wóyam ak fas bu yorul wóyam bu ñuy dox ban mooy yëngu waaw ngay bàyyi hop maa la wax loolu wóyam yaa tax nga koy dégg mais bu amul wóyam mën naa ñëw ba mbëkk la te doo ko yëg mooy auto essence ak auto gazette ñii ay auto essence lañ dañ leen a war a fonk ñuy ñëw suñu ambassade bu ñu baaxee ñun ñu baax bu ñu gañee ñun ñu gañe bu ñu ñàkkee ñun ñu ñàkk ñun ñu mënal Macky Sall mi toog si dëkk bi ak ku fi mënti toog mënaluñ ñu ko. jërëjëf